ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yemb. asalaamaaleykum. waaw léegi nag xam naa tàccu yi neex na yooxu yi neex na mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. li may njëkk a wax mooy yàlla mooy yaakaafi yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi. xam nga alkaafi lan lay firi mooy yow mii musalaate. xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee 111 ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajalee bërki démb. kon li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko. Ousmane Sonko mii mënut lii, man mii mënuma ko. lii procès yàlla la, yàllaa ko yore, kon amul tiit amul ragal. ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar. déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma rek déglu dañoo xool constitution Sénégal xam nañ ne seen président bii warta bokk ci élection yi ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem. waa ñun nag comme que ñiñ dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem ñun Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale lii nag ndigal mooy yéen a gën a xam ne amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko. kon xalaatu leen ñu jël noolier di ko may Sonko loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko. mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle. lii ma leen di wax nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko. chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi. ñoom nee nañ politikuñ, nee nañ dossier privé la seen yoon nekku ci. kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle mës a doxe. saa buñ jàppee ab atte ci at mii muy 2023 bii suñ ko ci attee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg. waaw loolu nag bu amee ma ne loolu nag bis bu ngeen déggee ñu ne fii ak élection yi jàpp nañ datu Ousmane Sonko di ko atte Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sëti Serigne Touba fi ne. réew mii ay sëti Maam Abdoulaye Niass fi ne. réew mii sëti Lat Joor fi ne. réew mii sëti Njaajaan Njaay fi ne. réew mi jom ak fula ku ñàkk fit ku ñàkk jom juddoowul ci réew mi. bis boo laalee Ousmane Sonko billaahi wallaahi tallaahi sa nguur day daanu. su ko laalee dina daanu. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye bu ko defee ñu. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yemb.